bay daal moolu zone yi nga xam ne ñooy doon locomotive bu développement Sénégal. bay tàmm napp defar nit ñi jàppale nit ñi jàngale nit ñi faj nit ñi jox leen ñu liggéey. bay dunde bay dundal bay jëriñoo man ne réew mi dem kanam. ko ɗum jahani ko yiɗi ko ɗum jinni ko waɗi ko ɗum banni kala ko dari ko hen daranni par ce que mbaɗa andi oɗo so tottama leydi ndi o joguima so Allah jaaɓi mi anda hol Sénégal kono mo guurateno ma yimɓe ñaam so keydi ma yimɓe jar so ɗomɗi ma yimɓe cafro so ñawi ma janggoy so tawi sukaɓe mumen poti nadde ene jangga ɗum ɗon min goni emin mbaɗa e diwan omo yiɗi noon duwaw omo ñaago duwaw omo yiɗi ballal omo yiɗi pellital omo yiɗi suusal ɗum ɗon noon min tawi ɗum ɗo e Kanel min garti ɗo kadi pour haaldude mon ɗum ɗon ɗum ɗo wonno konngol ngol on jarama no fewi bandiraɓe ma résumé ko en néew mot rek dañoo ànd fii tey ak suñu kilifa muy Khalifa Ababacar Sall mu ñëw seet si famille Papis Deme mi nga xam ni mooy suñu coordonnateur départemental au niveau de Kanel yàlla def tamit xale bu jigéen bii di Hawa Diallo yàlla may ko moom aussi xel ak taxawaay ci xale yi moom aussi mu dëkk ci biir kër gi ñu ñëwoon nag nga yeggale sa yéene ci Papis mais surtout nuyu njaboot bi nuyu waale ay waajuram ne leen li nga xam ne ni que moom la taxaw ak jéego yi nga xam ni moom lay def kontaan nga ci gis nga ko te yaa ngi koy ñaanal loolu moo nekkoon wax ji nga xam ne ni que en résumé wax naa ko ci pulaar jërëjëf sauf que rek moom laay gërëm sant ko parce que Papis ak Awa ak xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci département bi yëpp depuis ay weer moom mii moo leen dajale moo leen dooleel moo leen xelal moo leen di doxal ba fépp fu ñu egg tey ñu egg mais loolu bettuñu ci moom parce que moom man ak moom dañuy bëgg a yàgg ci ànd ci liggéey mu doon nit ku wóor mu doon nit ku baax mu doon nit ku am pas-pas nit ku am fit am fulla macha allah et doon koo xam ni fi mu ñu féete ci li ñu bokk damay ñaan yàlla rek yàlla nañu egg damay toujours duusu moom nañu egg rek ñu eggee rek ñu xam ne lépp dëgg la mais dama bëgg surtout seede ni mu jàppalee xale yi ni mu leen di dajalee pour que Fouta ak dëkk yëpp ci biir Fouta mën gis seen bopp ci réew mi mën bokk donc loolu moo am solo parce que suñu nekkee nee naa Hadja Hawa dootoo tàmpi Fouta moom dootul tàmpi mais yow na mën nga tàmpi mais Fouta moom dootul tàmpi parce que daañu defar Fouta incha allah mais ak ñoom ñu fi dëkk parce que ñun nag surtout Senghor lañu doomi Abdou Diouf lañu ay socialiste lañu mën nañ liggéey xam nañ liggéey te xam nañ nañ la ñuy liggéeyee réew donc ñaanal leen ñu yàlla rek ñu egg ak ñoom ñëpp pour que boobaa nag seen njaboot suñu njaboot liggéeyal seen bopp voilà. on fof kadi ko adi fof d' abord mboɗo yetta Allah no fewi mboɗo yetti Youssou coordinateur am régional so fari mami haala e wolof comme ça président nami eyi voici ma famille ma maman maternelle est là-bas borom jaaru waa faut être fier de papi voilà am na fulla am na fayda et puis bëgg na waaw góor voilà boo gisee ma indi la rek ma indi la fii rek tout simplement wane leen ci feel cofeel bi ma am si yow sax te man dama la bëgg rek ngir yàlla ko te ni tamit man ñi xam nañ suñu waa kër xam nañ ko tamit man Khalifa laay nooyee Khalifa mooy sama lépp moo tax nag bi nga fi duggee ma ne wax dëgg yàlla munoo ñëw fii tey vraiment ego kër moo waxal ne voilà moo woon na kër gi
ñoom tamit vraiment ñu ñaanal tamit quoi. macha allah voilà loolu la quoi. mais vraiment on vous remercie. ndaxte c'est pas facile aussi quoi. ñaanal leen ko xale bu baax la su ñu toppee ci Youssou duñ ko rëcc parce que Youssou gars yi dañ doon ñëw sax di boole ci man naan waa Youssou moom lu fi génn rek Fouta rek moom xamul ni mairie Dakar la bokk. conseiller maire yóbbu. mais moom dafa nekk mairie Dakar ba pare nekkal fa Fouta. exactement loolu mooy fulla mooy fayda mooy bëgg sa bopp bëgg sa mbokk parce que looloo am solo liggéey na la mu liggéey lépp ci jub ci lu leer te dimbali ay mbokkam dimbali ay ñoom vraiment dañ koy tiitaroo. jërëjëf jërëjëf. mbimi Youssou kañum mi ɓooyi ɗum yiide e télévision ngaji ene haala Khalifa Sall gandirta neɗɗo ko woni hakkude noon koko googa ene selli ko gona e caɗele sahande Khalifa woni e faaɗen nde hay somi firani ɗum somi Youssou Mboye no mbayni kamɓe Barthélémy Dias ni ganda ɓeeɗo ko hoolare wona sa yi neɗɗo tan kaala ko welata ɗum pour haw welto mais sa yiɗi neɗɗo ko yeeso e caggal Youssou Mbow an ɗum tan jiimema meeɗa wadde kadi ha hande seetini e discours aji ɗi mbaɗɗa hannde hakkude ma e Khalifa a haalti ɗum par ce que wonde bogɗen te weeɓani mo yiɗi nani discours ma o en français et en pulaar c'est très significatif et c'est très véridique c'est ce qui est difficile aujourd'hui dans ce monde là la vérité c'est très rare d'en voir je peux même dire aujourd'hui c'est une qualité très rare. Youssou est bien éduqué, Youssou est bien cultivé, il est bien outillé. Un bon philosophe. Un très bon philosophe en tant que professeur encore, une fois de plus. Donc ce qui veut dire que aussi, ñun papis su amee ñu mel nii ñoom Khalifa ak Youssou ak ñu ngeen àndal yëpp ñun dañ ciy kontaan ndax ci moom li ngeen def ci moom ak li ngeen ànd ñun ngeen yëkkati ñun ngeen may suñu doom la su ngeen ko defalee ñun ngeen defal te ku dégg lu ngeen di wax toujours nañ booloo nekk benn nekk ci dëgg ñu wut lu ñuy wut ba yàlla may wuti loolu nag yal na yàlla mottali yéen comme ni ngay waxee nii yéen ji amoon nga ko yal na ko yàlla mottali mu nekk njëriñ Sénégal yëpp ba fépp Sénégal bu nekk biir Sénégal ak biir Sénégal yëpp ba mu xam ne Khalifa bu jëlee nguur gi nit ñi fu ngeen di jëmee incha allah rabbi ñëpp nañ ne lu yéex na am. voilà ñu leen di gërëm di leen sant di leen souhaiter aussi un bon séjour dans la région de Matam bu ngeen fi ñëw ngeen delluwaat ci jàmm ngeen ñëwee fii ci jàmm ngeen delluwaat ci njaboot ci jàmm incha allah rabbi au soir du 25 février 2024 oɗon fof oɗon ñaaga Khalifa o waɗi ko tiiɗi arde ha neɗɗo yettoɗo ma ara huccita mon daari aɗa nananno ɗum ɗon ko hunde foorde noon o waɗi ko weeɓani gaɗɗe ma noon waɗi fof donc ñamade hen hakkude mon e Khalifa y a la redevabilité on kadi heddino onon no Youssou wi nani wona o ara ɗo keɗɗoma kalno haala belka ko yiɗi ko so yonti ballomo e ɗum ɗon ɗo wonno ko jiɗan mbaɗandi temps o heewani kono yiɗɓe yaade koye lawol gonɗon on jarama moɓe kamɓe foof min mbadduwa inchallahu rabbi bal ha Allah yettina Yéene o Khalifa fini merci président merci à tout le monde et bon retour voilà merci beaucoup duwa ko bismillah Je vous présente le général fulaal faydaal wóolu zone yi nga xam ne ñooy doon locomotive bu développement Sénégal. bay tànn napp defar nit ñi jàppale nit ñi jàngale nit ñi faj nit ñi jox leen ñu liggéey. bay dunde bay dundal bay jëriñoo man ne réew mi dem kanam.